Talkback active. Talkback. Navigaverse la hot. Accueil Bowden. Alice. Voilà. Apper du foyer pour activer. Apper du foyer et maintenir. Enfants pour app. 1558 new size. Asalaamaaleykum sama gars yi, bienvenue sur AfricaTech. Bon, j'espère que yéen a ngi ci jàmm. Voilà, tey dama dikk yéen ci benn vidéo bu gàtt rek parce que dafa am benn affaire bu nekk ci biir téléphone ñu koy wax talkback. Donc loolu dafa nekk loo xam ne ñu bari da leen di perturber en fait bu activé woo te ñu bari ci ñun dañ koy activer mais duñ ko comprendre naka lañ koy désactiver mu nekk une perturbation boo xam ne sonal na ñëpp, moo tax tey ma dikk pour leeral leen naka ngay def ba dootoo ko ba bu la dalee da nga ko mën a désactiver automatiquement. Mais laataa ñuy commencer rek dama lay fàttali nga abonné ci suñu chaîne YouTube AfricaTech, mais aussi ñi ngi la ngay liker suñuy vidéo di def commentaire n'importe quelle vidéo loo xam ne daf la jaaxal sa téléphone boo ñu ko mettre dans les commentaires dinañ ko mën a gis, ensuite dinañ ci mën a revenir. Voilà, donc tey li ma leen di wan mooy léegi dañuy ñëw ma activer ko ñu xool. Talkback active. Talkback. Navigaverse la hot. Accueil Bowden. Alice. Voilà. Apper du foyer pour activer. Apper du foyer et maintenir. Enfants pour app. 1558 new size. man di dugg sa téléphone da ngay expliquer ensuite te doo xam sax yow foo man di dugg en fait fépp foo dugg rek doo mën a jàll. Voilà, tu vois. 8. Même su ma 1559. léegi bu defee nii naka ngay def ba man koo dindi leen ngay def da ngay bës sa ñaari touche maanaam deux touches yi nga xam ne mooy kay yokku ak bi kay wàññi muy touche des volumes mu ngi ci wet gi ñu def fi benn plus moins et une signe plus et une signe moins. Voilà, léegi ñaar yooyu ngay boolee nga appuyer ko en même temps, c'est-à-dire nga bësandoo ko comme ça. Voilà. Modifier resources. Voilà. Accessibility. Dance law list. Voilà, Apper du foyer pour activer. bu dikkee ba fii nii moom déjà automatiquement day désactiver, mais am na téléphone yoo xam ne il faut que day nécessaire nga mën a continuer. Léegi yow bu fekkee da nga bës nii dañul, dama lay gën a conseiller nga jàll fii nga xam ne fii la encadré da nga koy bës, faites le tout pour mu bësu parce que le difficile la à faire. Léegi da nga koy jéem a bës. Voilà. Accessibility. Navigaverse la hot. Talkback. 3 sur 14. Dance law list. 14 elements. léegi ma bësaat ko. Talkback. Voilà. Navigaverse la hot. Talkback. Active ensuite Bowden. ma bës bi. Desactiver. Ensuite ma ñëw Desactiver. Talkback desactive. Voilà, loolu leer na mi ngi lay wax que ne affaire bi désactivé na. Donc yaakaar naa ne amatul benn perturbation parce que lii nii ñu bari si ñun moo ñuy perturber suñu téléphone yi te da nga si ñoo xam ne dañuy dem ba dañ siy fay sax ñu defaral leen ko te je pense bien que jaru ko. Boo seetaanee vidéo bi dootu amati problème boobu à n'importe quel moment bu ko sa téléphone defee di nga ko mën a dindi. Donc ñu ngi lay jaajëfal di la à la prochaine, mais aussi di la fàttale ngay aimer suñu vidéo yi te aussi ngay partager vidéo yi. Merci, à la prochaine.